ji ay gan muy soppe soxna Maam Issa Mbacké yi tey ji ñoom lañ invité fi nga xamante ne moo di kër Sëriñ Tuubaa bu nekk ci palais bi ngir ñu ñëw ci li nga xamante ne moo di ndog yi ñu ngi si noonu ñu la am solo lool macha allah. macha allah man li nga gis noonu soppe góor yàlla yi ñoom ñu nekk noonu waaye mu mel ni sunu jàmbaar gi soxna Maam Issa Mbacké ahlu café Touba bi lépp suñu mën fàtte xarit waaw émission Massamba nekk noonu di jàmbaar lool macha allah di jigéen ji mën góor ci dem islam di jàmbaar lool dëgg fa am na ko ngeen gis yëpp moom moo ko fi def boo ñëwee kër Sëriñ Tuubaa bi nekk si garage it même chose nga dem si jumaa ji yokk yi même chose ak fi nga xam ne moo di kër Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo ne ci palais bi mu mel ni sàppe soxna yi ci biti ñoom tamit ñoo nekk nii tey si ñaar fukki fan tey si ñaar fukki fan yi koor gi édition 2022 édition mi di am solo lool macha allah. mu mel ne sàppe góor yàlla ñoom tamit ñu ngi nii ginnaaw bi nga xamante ne jël nañ bu yëpp toog di xaar li nga xam moo di waxtu dog bi den fàttali rek ñu ngi fi nga xamante ne moo di kër Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo ne si jumaa ji ci palais bi ñu ànd ko soxna Maam Issa Mbacké ahlu café Touba mbokki taalibe yi ngi toog nii ginnaaw xam daal di fees na waaye ñu ngi toog ci couloir bi di xaar li nga xam ne moo di waxtu bi ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog macha allah mu mel ne mbokki taalibe yi ñu ngi toog nii di xaar li nga xamante ne moo di waxtu bi nga gis noonu waa commission d'eau ñoom tamit daa xam ne takk nañ ndox mi ñu ëpp def nañ ko li nga xam ne moo di mbokki taalibe yi ñu ngi nii taxaw ne di xaar li nga xam ne moo digal ngir duggaat ci terrain bi jox mbokki taalibe waaye waa commission OP ñoom tamit ñu ngi doon di départ noonu yor mburu yi wala duggal ci mbooloo mi jox leen li nga xamante ne moo di mburu yi ginnaaw xam ne lu ëpp ci mburu yi dem na ñu gis noonu jëru Baye Talla jiite ko macha allah ñuy jàmbaar lool mu mel ne rek ñu ngi si machine bi nii nga gis noonu si ñaar fukki fan yi jëru Maam Mor nekk noonu ci machine bi di jàmbaar lool macha allah ca may ma ko macha allah nga gis noonu jëru Maam Mor xam sa diine di jàmbaar lool ndeysaan nekk noonu di jàmbaar lool wax dëgg fa yàlla moom tamit ci fajar la fi ñëw di taal li nga xam machine bi di seeg café gi enfin mbokki taal ba yu bëri di ñëw fekk na moom doon na lépp macha allah di jàmbaar lool mbokki jullit yi mbokki taalibe yi lii mooy li nga xam ne moom la ñu indoon si ñaar fukki fan yi xanaa ñu def ànd yéen tëj vidéo bi ne leen ba suba jàmm incha allah rabbi ñu daal di ñëwaat si yeneen jotaay